baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor ay journaliste yu xarañ te mën seen liggéey baolinfo.net le portail du Baol. baolinfo.net mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Baol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal. jërë ngeen jëf sunu mbokku internautes yi mbokk yi maa ngi leen di nuyu yéen ñi nekk ci biir réew mi ak yéen ñi nekk ci bitim réew yéen ngi ci Baol Info TV ki ngeen jàkkaar lool ci image bi nii nag mbokk yi mooy Ameth Ndoye. Ameth Ndoye mii nag damaa gis benn vidéo boo xam ne daf cee jooy yu méttee métti li waral jooy yi nag mooy mbooloo mi Ousmane Sonko dajale ak 500 millions yi nga xam ne jox nañ ko ndax ñi ànd ak Ousmane Sonko bi leen Ousmane Sonko laajee xaalis pour campagne 500 millions la ñi ànd ak Ousmane Sonko joxe ba pare naan ko xeeb nañ ko ba pare naan ko dañ la ko jox ci xol bu sedd waaye 1 milliard lañ jëm ak yow. ak mbooloo mi nga xam ne Ousmane Sonko dajale na ko fu ne mbooloo nit jóge fa loolu moo metti Ameth Ndoye ba mu jooy si jooy yu méttee métti waaye nag damay jàpp ne jooy yi naa féq la jooy ku soxor la ndax Ameth Ndoye ma nga naan 500 millions yi xajoon na ci mbënn meeg yu demee noonu. ndax Ousmane Sonko ki nga xam ne moo gën a nar a sonn maanaam ci àdduna mooy yàlla may dara nit nga di ko soxote maanaam bu dee tey yàlla dafa may Wally Seck dara ci wàllu musique wala may Youssou Ndour ci wàllu musique may Balla Gaye ci wàllum bëre wala may Modou Lo ci wàllum bëre boo leen ko bëggee soxote man ngaa am problème ndax mbiri yàlla moo demee noonu. Ousmane Sonko nag dafa am ci politique loo xam ne mbiri yàlla la maanaam su dee dangaa bëgg a noppalu bañ a dund benn stress bëgg di nelaw ba yàndoor dangay nangu rek li yàlla may Ousmane Sonko nga avancé man ngaa bañ a ànd ak Ousmane Sonko ndax Ousmane Sonko ñëpp mënuñoo ànd ak moom mais man ngaa bañ a ànd ak moom ba pare nangul ko rek li yàlla dogal mais ànd ak moom nanguwoo li yàlla dogal loolu man nga see am xol bu naqari man nga see am xol bu méttee liñ naan ku nangu li yàlla dogal doo sonn sa xol du jeex te ci langue politique gii dafa am ñu ci Ousmane Sonko nekkal bokk nekk ci langue politique gi ndax li Thione Seck di wax ndax maa ngi déglu wayu Thione Seck duma sax déglu musique noonu mais par accident noonu rek laa ko déggoon benn jour ci benn oto Thione Seck di ko wax naan maanaam sëdd ndax daam jën wu tudd sëdd ak coof ak yaboy yooyu yëpp ay xeetu jën la xam naa des na yeneen xeetu jën lébu yee koy gën a xam. Thione Seck nee na coof sompaat yooyu yëpp ay jën lañ ñoo bokk géej waaye bokkuñ jafin. Thione Seck nee na jën yëpp ñoo bokk géej waaye bokkuñ jafin. Ousmane Sonko ak acteur politique yi ñoo bokk langue gi waaye bokkuñ jafin loolu nag même ñi nekk di opposé Ousmane Sonko même ñi nga xam ne dañ koo contre bañ ko ñoom seen bopp buñ toogee tëdd ci seenu lal xam nañ ne Ousmane Sonko mii phénomène la maanaam nit ki daf koy nangoo wax publiquement wala nga bañ ko wax publiquement waaye yaa ngi koy wax ci suuf ndax lu ne fàng kenn du ko jeex Ousmane Sonko nag ku ko bañ wala ku ko contre bay boo nga def ci ndànk ndax mbaxalum xeer la. léegi nag Ameth Ndoye mii jooyam yi jooyi ku naaféq la ndax Ousmane Sonko lim dajalewu ko en tant que premier ministre daf ko dajale ak woote ba mu fa woote ak ay militants partem waxu leen kaay leen dajale xaalis pour ñu dugal ko ci mbënn mi waaye dana leen ñëw leen ñu dajale xaalis ndax ñun suñu parti lañu am maanaam ay nit ñu taxaw créer seen parti. tey Ousmane Sonko ñoom dañ leen a dénk am réew bu fenn ci Sénégal gi amee jafe-jafe dañuy jël ci xaalisu réew mi yóbbu fa waaye duñu jël ci seen xaalisu parti ndax Ameth Ndoye mënoon ngaa wax ne état bi 8 milliards la jël yóbbu ko fi nga xam ne mooy
Bakel Matam Podor maanaam ñi nga xam ne ñoo loru foofu mënoon ngaa wax loolu. mënoon ngaa wax tamit président Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne daar dem na seeti leen dalal seen xel xamal leen na leen maa ngi ci seen wet loolu lépp mënoon nga ko wax. mënoon ngaa wax tamit ne bu weesoo 8 milliards yooyu am na benn hôpital militaire maanaam mooy hôpital militaire yooyu nga xam ne armée bee koy taxawal xam ne dañ koy déplacer boobu taxawal nañ ko foofu. Ameth Ndoye mënoon ngaa wax ci conseil interministériel bi nga xam ne premier ministre présidé na ko wax ministre yi ne leen képp koo xam ne am nga taxawaay loo war a def wala loo xam ne sa ministère la laal ci lu jëm ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci jafe-jafe ci mbënd mi jógal ni mu gën a gaawee loolu lépp. beneen bi dund gi nga xam ne état bi yóbbu na ko fa am na nag ñoo xam ne bu ñuy opposé bu dara amee dañ fay làqatuwaale ci métti woowu ñoo ñuy dund di ko politiser. man dama jàpp ne parti au pouvoir rek moo war di dajale xaalis pour dem campagne. parti au pouvoir ndax yow miñ dénk alul réew mi ñu dénk ñoom Ousmane Sonko réew mi su doon laaju ñu xaalis dañ naan leen yéen dey daa ngeen laaj xaalis bi ngeen di opposé léegi dénk nañ leen réew mi laaju leen xaalis pour dem campagne fan ngeen jëlee xaalis boobu. waaye yàlla def na Ousmane Sonko ñoom sénégalais buy nit dangaa war a wax gàcce ngalaama ba pare maanaam lu ñu waroon a jëmmal la xam ne parti au pouvoir dafa war di dajale xaalis boo xam ne ay militants ñoo koy joxe. te militants yi nga xam ne ñoo cotisé jox Ousmane Sonko ñoom ñu conscient lañ ñoo xam ne participation bi sax maanaam wane nañ si ne Ousmane Sonko xaalis bee ñu leen dénk xaalisu réew mi li ñépp bokk bu leen si laal bu leen ko jege bu leen si politique bu leen si campagne. oto yi nguur gi bu leen ko laal agent nguur gi police ak gendarmerie bu leen ko laal ci suñuy activité politique. xanaa kay ñooñu ñoo noppal Sénégalais yi militant yoo xam ne yéen seeni leader a yore nguur gi nga ne leen yéen a yore nguur gi waaye nañ dem cotiser suñu xaalis suñu fukki dërëm suñu 1000 francs man see dem suñu campagne. mais loolu ku ne ci war a kontaan ndax bu njëkk liñ doon gis ñi ñuy dénk réew mi alalu réew mi la ñuy jël di ko campagne jël carburant réew mi oto yi réew mi léppi état la ñuy jël lu ñëpp bokk. ñii nag ne oto yi nguur gi ne lañ koy teg suñ oto yi bopp la ñuy campagne suñ xaalis bopp la ñuy campagne mais loolu ay nit bëgg see mer ay nit bëgg see jooy loolu mooy loolu mooy diis te yenu woo. léegi nag ñi ànd ak Ousmane Sonko dañoo def lu am solo mooy cotisation bi lu jar a bàyyi xel la. mooy ñi ànd ak Ousmane Sonko ñoom conscient nañ ne xaalisu bi ñoom Ousmane Sonko yor état bi du xaalisu Pastef xaalisu waa réew mi yépp la. ndax ñi ànd ak Ousmane Sonko bu doon amuñu xalaat boobu mën nañ ne ñun kat duñ cotiser ndax Ousmane Sonko moo yor xaalisu réew mi Diomaye moo yor xaalisu réew mi nangam ministres yi DG yi nangam. kon loolu jéego la boo xam ne lu am solo la rawatina ci parti au pouvoir. Barthélémy Dias nag ak Bougane ñoom man jàppeetuma leen ay opposants man damaa jàpp ne ñoom dañoo bañ Ousmane Sonko. Bart nag tey wax na ba saaga Bart ak Bougane dañoo tàmmi saaga tàmm nañu saaga yaruwuñu. waaye man jàpp naa ne Bart ak Bougane dese nañoo xam ñi ànd ak Ousmane Sonko wala dese nañoo mesurer ñi ànd ak Ousmane Sonko fan lañ teg Ousmane Sonko dese nañ ko mesurer maanaam defuñu si ndànk. ndax pour Bart ak Bougane am àgg si Ousmane Sonko dafa jafe. ñi taxaw ci diggante bi ñoo bëri. léegi nag Ousmane Sonko bi muy doog dugg ci politique. parti Pastef ñépp xame leen ay débat. Ousmane Sonko ñëw fi naan taux de croissance économie réew mi dette bi nangam. Ousmane Sonko bi mu ñëwee di politique ñépp xam nañ dafa ñëw rek di wax mbirum économie. di wax sénégalais bi ñii dañoo luubal seen alal di ci indi ay firnde naan ñii dañoo yaxanuluñ seen alal di ci indi ay firnde. loolu la Ousmane Sonko tàmmaloon sénégalais yi. Ousmane Sonko dem assemblée nationale di fa wax mbirum économie mbirum
bor yi mbirum budget beeg nangam loolu lañ xamee woon Ousmane Sonko léegi nag dem ba ci digg ba waa Benno Bokk Yaakaar ak waa APR xam ne niveau boobu attanuñu ko ñu tàmbalee def affaire manipulation accusation yooyu mais ñoo yàqoon débat mais heure war naa fekk débat bi passe foofu mais débat boobu nag la Ousmane Sonko bëgg reprendre ndax woona Amadou Ba ci débat ndax Amadou Ba Ousmane Sonko daf ko yàgg accusé ndax nag nit moom Amadou Ba moom kenn mënut a wax ne amul xam-xam nit nag mën naa am xam-xam ba pare jubati loolu mën a nekk la waxuma nag Amadou Ba moo jubati waaye dama ne nit mën naa am xam-xam ba pare jubati léegi nag Ousmane Sonko woo na Amadou Ba ci débat Amadou Ba dafa war a ñëw ci débat boobu loolu mooy suuxat démocratie loolu mooy aj niveau yi Amadou Ba toog Ousmane Sonko toog ñoom ñaar buñ toogee ñépp ciy gañe Amadou Ba sax da ciy gañe ndax bu boobaa loolu dafay tax dëkk bi jàmm moo am xam ne xel mu sell rek mooy dox ci dëkk bi bu boobaa xam ne yeneen débat yi fële lañ koy teg kon Amadou Ba warul daw dafa war a ñëw débattre ak Ousmane Sonko ñu organiser ko terrain neutre bu ko defee gaa yépp di seetaan ñu def ko nag ci kàllaama Kocc Barma Sénégal yi man ko seetaan Jean Michel tamit laaj na Thierno Alassane Sall débat te Thierno Alassane Sall dafa war a dem ci débat boobu ndax Jean Michel woo na ko pour na ko pare naa pour indil la document yépp leeralal la marché bi ngay wax Azer leeralal la yépp kon Thierno Alassane Sall bu dee li ngay wax li nga doon wax du ay tappale du ay caaxaan si Azer rek da ngaa bëgg jub par force Thierno Alassane Sall da ngaa war a dem ci débat ak Jean Michel ndax Jean Michel directeur la te direction bu am solo la ñu ko jox muy wàllum électrification rurale kon ma ngi noonu mais lii moo war a am sëñ bi ay débat yoo xam ne débat de haut niveau kon Ousmane Sonko défié na Amadou Ba te Amadou Ba da nga war a wuy si débat bi léegi nag ki nga xam ne tey mooy Déthié Fall gisante naa ak Ousmane Sonko loolu moom xam naa ne dama see bëgg a def jàngat spécial Amadou Ba tamit dinaa def ci Amadou Ba jàngat spécial ndax Déthié Fall ñu bari li ñu faral di wax naan réeroo amul ñàkk waxtaan moo am waaye ñu bari ñaan ak Ousmane Sonko ak ñaan ak Déthié Fall yàgg nañoo bëgg diggante Ousmane Sonko ak Déthié Fall ndax Déthié Fall moomut boppam Ousmane Sonko moomut boppam am na ñoo xam ne mënal lañ dara Ousmane Sonko am na ñoo xam ne mënal lañ dara Déthié Fall am na ndax nit si àdduna ku nekk am na koo xam ne boo lànkee mooy ñëw weñ sa loxo par force nga def ko Ousmane Sonko am na ko Déthié Fall am na ko keneen ak keneen am na ko kon Déthié Fall tamit bu dee dafa ànd ak ñoom Bougane ak kële Bougane ak Bart seen coalition boobu sàmm sa kàddu xam ne ay tàng xolo fa nekk Pape Djibril Fall moom yàq na boppam ba ma ko déggee mu naan waa Pastef dañoo nekkatul ci sécurité moo tax ñu daw làqatu arène nationale laa xam ne kii dafa mel ni àndatul sax ak sagom léegi nag Déthié Fall bu nekkee ci coalition dem ba xam ne waa coalition bi opposé wuñu waaye dañoo bañ nit maanaam mën naa dem ba génn si wala lam sife woon ak ñoom ñooñu respecté wuñu ko ndax Déthié bi mu demee ànd ak sàmm sa kàddu bien vrai que ña fa nekk sàmmuñ seen kàddu waaye ba fa Déthié demee ñu baree bari dañoo bàyyi woon Déthié loolu nag dinaa si ñëw def si benn jàngat spécial ci lu jëm ci wàllu woowu. Baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor ay journaliste yu xarañ te mën seen liggéey Baolinfo.net le portail du Baol. Baolinfo.net mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Baol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.